bon li nga doon xool film yu bon ya ay jigéen di sëy ay jigéen neen ay góor di sëy ay góor neen ay jigéen ak góor di sëy yaa ngi sa biir néeg yaa ngi ubb sa yaa ngi connecté wu yu bon yooyu nga doon xool loolu la yàlla di wëlbati muy tooke mu def ko sa bët yaa ngi biir safara lii tàkk nekkul ci biti de sa mbugal sa yu bon yi nga doon def ci àddina mooy taal bët ba te njaalo baaxul de lu gën a bon Cheikh Omar Fouti Taal nee na benn toqant maniw góor bu tàbbee ci jigéen googu ak góor googu bu ñuy dee seen baat dañ koy wiccaxee sow te dañuy néewi dañuy ñuul ba bula te boo leen suulee seen bopp ak noom mu tëdd dafay wëlbateeku moo tax ñuy naan ñu ne matron yi sage-femme yi nañ téye seen làmmiñ ndax ku nekk am na nu muy judduwaale dana am doom yu juddu andiwaale mbubb sax dana am doom yu juddu ree dana am doom yu juddu andiwaale bëñ moo tax kuy sang néew na nga téye sa làmmiñ da nga sotti yenn néew yi ndox ñu daal di ciifu waaw ki doon noddu saañ maag moom mus nañu bokk di suul benn jigéen sëy lool waaye balaa ñuy génn suuf si def koo nacc mu xool ma xool ko góor gu baax ku amoon yërmande moo ma doon dimbale ci sang néew yi ak di rob néew yi yàlla nañ ko fekke aljana yaa rabbi am na ñoo xam ne boo leen di suul booy tekki seen càngaay danga gis ñu commencé seen bopp di wëndeelu ak noo def boo leen tegalee ay xeer tam seen bopp dafay windeel dellu mooy góor ñi doon jaalo ak jigéen yi doon jaalo munoo muusa kawaane bi seen bopp jël kaaba gi dafay wëndeelu jël sow rek moo tax ñu ne kuy rob néew na nga moom sa làmmañ sinon li ngay wax góor ñi doon jaalo ak jigéen yi doon jaalo munoo muusa kawaane bi seen bopp jël kaaba gi dafay wëndeelu jël sow rek moo tax ñu ne kuy rob néew na nga moom sa làmmañ sinon li ngay wax boo ko nettalee musiba la duñ ci dëkk bi ndeke paa bi doon gudd kurus ndeke paa bi bandi la woon ndeke maire bi doon wax astaghfirullah ndeke tafu ko fenn ndeke maire bi balu ping pong la woon ci loxo xale yi te yowmal qiyaamati da ngay seet sa film de góor gu futteeku jëm ci jigéen bu futteeku góor ñëw ci yow dañ lay woon écran bi voilà le film de ta vie ñëpp di ko seetaan te diggante aadama ak tey 80 milliards nit jaar na fi xale yi di sol ay yu gàtt di tambaambaalu xale yi góor yi di buuse lañ de